maa ngi. waaw sëñ Moussa Ka ko way. waaw ndax léegi dëkk bi loo wax rek ñu weddi la. dëgg la waaye léegi da ngay wax di wax fa ñu nekk. loolu rafet la te luy boole diini la. dëgg la diini amul teqale dara. dëgg la ñépp benn lañu. dëgg la ndax l'islam la ñuy prôné yanant bi la ñu bëgg. dëgg la kon lu rafet di ko weer day wane ak jaxasoo ak këru diine ñu gën a demlante. dëgg la loolu rek lañ ci jublu. dëgg la waaw waaye Sénégal moo naqaree waxtaane léegi. léegi dafa wax ni mu ngi nii. déglul ma wax la. xaaral rek ma wax la woy wi. sëñ Moussa Ka ko way. maam Cheikh Anta nag ku ne xamoon na sëñ am digganteem ak sëñ Babacar Sy. ñu ngi nuyu soxna Umu Xayri si da baax Serigne Babacar Sy ku bëggoon maam Cheikh Anta la. ku fonkoon maam Cheikh Anta la waaye sëñ googu tamit bu ñu fàtte ni sëñ Fallu fekk na ko fa. sëñ Fallu maam Cheikh Anta taxoon mu sant Madina booba. ngir seeti maam Cheikh Anta rek. at ma alxaaji mu siiw ma Malick. faatoo Tiwaawan kooka moo di Salik. rahimahullahu rahimul maliki te boole koog ritwaan fegal ko maliki. da koo ñaanal ba pare bala moo dem Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu sëñ Moussa Ka da koo ñaanal avant muy jàll ne rahimahullahu yal na yàlla yërëm. arrahimu yàlla mi nga xam ni. moo yor yërmande ëllëg képp ku ko toppoon. almalik yàlla mi moom lépp tey dogal. te boole koog ritwaan te boole koog malaaka mi mu dénk muy xaasinul janna mu yor. caabi àjjana. malaaka mi nga xam moo taxaw ci buntu àjjana. na ko booleeg moom. te fegal ko Malick mooy fegal ko malaaka mi nga xam ne moo yor safaanu àjjana. mu ni keroog la Bamba yónni Sidi Anta mu dem ko jaale romb kër Buukunta ñaar fukki nag la jënd la dàq yot leen. ñaar fukki saakuy ceeb la boole jox leen. boole ca xaalis boobu mu ne su koo lim. illaahi Sidi Anta. ne leen li wajhillaahi. moo di yaaram. keroog la tiijaani tiiwaawan booloo. naa ko dundal nga diine raw nga mbooloo. yow yaa jubóog tubaab yi ak tiijaan yi. ak xaadiroog limaamu. ak woy ñaan yi. boole nga njéer yi. yeesalaat nga lislaam. sàqi nga ñag bi Sidi Anta yaay daam. ngir Maodo moo di Bamba. Bambaay Maodo. ku leen di féewale xamoo looy wirda. ngir mëtti Mbàkke may sëtub maam maaram. mooy nday Ousmane bàyyi Maodo maa ko xam. Bamba nga yor xaqiqatul munawwara. Maodo nga yor shariatul mutahara. Bamba nga yor baatin ba booleeg tarbiya. Maodo nga yor wirda ba booleeg charte ya. man njàmme mii wooy man sëñ Moussa Ka maay ki leen fi nekkal te def sëtub maam maaram buy dekkal ngir Astu Mbàkke may sëtu maam maaram mooy nday af sa yaayi njàmme lii ka am maam maaram sunu maam ju baax ja wàcc na sëtam yi yàlla ñu dugal ci àjjana yàlla yàlla guddal sa bon abran jabilan ndeysaan waaw góor Mbàkke yaa wakiilo yaa wóolu rabbul arsi maa la wóolu sabran jamilan Mbàkke yaa wakiilu yaa wóolu rabbul arsi maa la wóolu nattu yu rëy booleeg bari jaloore ànd ak guddeb tànk la mbër yooyu loore Seex Anta yaa fi demoon Konaakiri ki Kongo fekki Sëriñ Tuuba nee leen ma gongo yaa bari ay ndam te bari jaloore yaa dem borom bu géej gorom bu toore yaa aji umra dem Minan dem Arafa yaa dem Safa dem Marwata ak Musdalifa ziyaara fil Madinatul Munawwara Mbàkke ma ne fula gàkkal araam nga sawara Ahmadu Njaay ma yoro Ibrahima yaa leen xamal maqaama Ibrahima rammu nga leen tàggoo nañu ak sunu ba siyaare nañ tey ba siyaare Tuuba ajaale nga kan mbër wa mataale say doom tempante Bamba Samba ya qoosam koom fa papiyang bee fa Rasulullahi Seex Anta yët ko Sëriñ Tuuba demul walaay fa papiyang bee fa Rasulullahi yët ko Sëriñ Tuuba demul walaay Maam Anta Njaay wàcc na am na yaaram am ilimaan gàlliw leen ci maaram Seex Anta dem na yóbbu Seyxu Aafiya kenn amatul salaamatan waafiya
xanaa li muy jàng defa goo ko kaset da nga ko génne